ciao le Sénégal. salaamaaleykum waa ma ni Amzo mi ku mën a wax ak moom na wax ak moom mu jënd glace toog parce que Fatou Mbacké mii mu attaqué génn na ak doole te li mu wax fu leer la ko teg waaw ay nag lu koy fay moo gën lu koy yokk Fatou du reculer lim xam bëri na te ñi mu ko xamal xam nañ seen bopp ñu ngi ci dëkk bii te nag gis nga nag bu nu dof loo ba mu wax yuuxu dina jëp fu mu ko foogeewul yéen a ngi fi maa ngi fi na Amzo bañ a noppi waaw Amzo nag moomul nit ñi na noppi te en plus sax lan mooy ndeyu benn góor toog fële ay waxu jigéen mu ñëw dugg ci ba pare di sos di jël ay magum jëmm di leen ci dugal lii dafa yomb Fatou dafa yéex a génn nag te yow Fatou bu reculer bu dee yaa ngi may dégg bu reculer. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.